سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا بمولاي منصفا. réseaux sociaux yi aussi tamit bokk na ci soppi jikko yi mooy dafay tax wuruj war wax lu du dëgg dafay gën a samp ay ranam ci biir askan wi ndax dafa gën a yomb nga def ko ci anam boo xam ne kenn du la gis ngay wax lu du dëgg. maa ngi barab sàngam nekkoo barab sàngam lii mooy sama photo te fekk mën naa am du sa photo keneen la lii mooy sama photo nangami at laa am fekk photo boobu mën naa am fukki at ci ginnaaw nga ko defoon léegi say at weesu na fii sa melokaan soppeeku na yooyu yëpp ay xeetu profil ak xeetu nangam yoo xam ne dara du ci dëgg mooy yaa ngi trompé yaa ngi nax ki ngay waxtaanal te loolu ci xale yi la gën a ëppee chantage nit daf ciy am séq ak nit ay waxtaanu biir néeg ngeen nekk ci ëtt boobu ba seeni waxtaan sori ngeen di jëflante ci anam yu bari bis ñëw ngeen ñàkk déggoo la nga ko yoreeloon ci ay photo ak i vidéo ki kàddu ak i audio nga ne ko danaa ko wàcce ci pénc mi ñëpp bokk. gis nañ fi ay kilifa yu mag ci biir réew mi ñu chantage leen bañ dem kaso loolu bari na fi chantage maa ngi ak say photo maa ngi ak say audio boo defut nangam wala boo ma joxut nangam ma wàcce ko ci biir pénc bi chantage ko mu ragal jox la li nga doon kii nga téye ko wala mu bañ nga insister mu bañ nga wàcce ko ci ëtt bi xaw yi suturaam yooyu yu mat di ki la ci loolu dafa gën a tasaaroo loolu nag dafay tax kóolte gi ci diggante nit ñi day gën a wàññeeku ndax nit ki bu boobaa kon bu xamee ne loolu mi nga am ci pénc mi lum la wóolu lu ngeen jaxasoo dana am aw des wu muy bàyyi ndax dafay bàyyi waale xel ëllëg ca li ci metti mooy léeg-léeg da nga koy dégg ci ay kilifa yu mag gis nañ fi kilifa gu mag ci wàllu politique ci réew mi ca jamono yi mu tollee ci digg ndënd yi kilifaam ci wàllu politique da ko daa enregistré bis ñëw mu xëy wàcce ko ci pénc mi ndegam ci niveau yooyu lay am asamaan nag ñii moo tax yàqute gi fi mu egg kenn xamu ko fu mu nekk nii fa ñuy mujj mooy ku diine yarut tamit àdduna yar la mooy foo toog da nga ne pat ndax da nga xam ne fi nga toog ci jamono bi nga fi toogee lépp li nga fiy def mën naa am mu nekk ci pénc mi ndax léegi dañ koy def live direct loolu it am na njariñ ci beneen côté mooy ni ci wàllu kaaraange am na njariñ lool ndax bari na luy xew ci mbedd mi la tey indi ay firnde kenn ku nekk ci këram moo tiim xew-xew bi jël ko ci téléphone am yónnee ko ci loolu gis nañ Covid bi mu amee la ca xewoon ci tàmbali bi dóoraate beeg nangam beeg yu mel noonu ni mu jàll ci réseaux sociaux yi tax na yu bari taxaw loolu it bari na ay xew-xew yuy am ci yoo xamante ne la cay aar askan wi mooy léegi kenn xamatut fu ñu lay filmer ak fu ñu la filmer wul kenn xamatut foo toog fu nekk xamoo ñu ngi lay enregistré wala déet ña ngi lay filmer wala déet ndax lu ne ci mën a am da ngay jékki-jékki ñu yónnee la sa photo ni la xoolal sa photo bi ca yow doo xam kañ la woon ak fan la woon ak ku ko jël loolu dafay mujj daanaka kaaraange gu ëpp gi dafay mujj juraat ñàkk kaaraange day mujj duutuñ wóoloonte say kàddu da nga koy sàmm bu yàlla taxut tamit yil la tax ak àdduna su ko defee ngay sàmm say kàddu xam ne kàddu goo mën a wax mën ngaa xëy suba fekk ko ci penc mi te doo xam ku ko génne ndax jamono bi ñu toog di wax ñay enregistré ngay enregistré ña ngi filmé ña ngay filmé loolu lu doy waar la kon melokaan yooyu dafay gën a tasaaroo ci biir penc mi ca loolu baaxut cim réew ca day yàq yoo xamante ne kii dégg nañ fi ay audio yoo xam ne dafa fuité baatu fuité fu mu nekk ni ci suñuy baat yi ñuy jëfandikoo la fuite koo ko wax rek mu xam ko am na audio yu fuité diw sàngam am na audio am na vidéo am na nangam ak yu mel noonu yoo xamante ne doo xam la cay dëgg ak la ca du dëgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni wor jikko la ci jikkoy naa feq ñeenti melokaan yoo xam ne ku mu nekk ci moom jàppal ni doo genn wàll naa feq waaye naa feq piir nga ci loolu bokk na ca mooy wax lu amut bokk na ca wor ci buñ la wóoloo nga wor ca wor farewut kaw dara yéesu ko ci nit wóolu la di la wax secret ngeen di toog di waxtaanu biir néeg bu xóot
fekk yaa ngi koy filmer yaa ngi koy enregistré. beneen mbir bi ci des mooy ni dafay tax léegi day nasaxal xel yi day tax léegi daanaka kenn jàpp dara fu mu ne numéro téléphone daanaka pour nga gis ku ci mokkal yu bari amatul yu ci bari dañ naan ba xaaral ma def ko ci sama répertoire boo amee dara lu la intéressé da nga naan xaaral ma capturer ko xaaral ma nàngam ko day mujj lépp ci sa téléphone day nekk ngay xaar di xaar fekk dara du nekk ci sa bopp. loo soxla da ngay lux-luxi ci téléphone bi seeta gis ko ndax jumtukaay bi moo bindoo noonu léegi kon day nasaxal xel yi day tax na xel yi daa jàpp di fàttaliku léegi dootoo ko mënati léeg-léeg da ngay nettali dara naan dafa mel ne man de ci internet bi gis naa daal loo xam ne xaw ma fan laa ko gisati woon. loolu mooy lan mooy ni liñ lay tuur par bis ci ay xibaar dootoo xamati lan moo jóge fan ci biir yooyu doo xam li wér ak li wérul ndax dafa jafee vérifier kon day nasaxal xel yi xalaat yi nii tamit léeg-léeg da koy tënk rawatina ci ñi nga xam ne seeni xamuñ niñ koy jëfandikoo bu baax a baax day wàcce niveau njàng mi xam-xam bi tamit da koy gën a wàcce léeg-léeg ci ñenn ñi ci ndaw ñi rawatina. am na benn jàngat boo xam ne wane na ni ci biir élèves yi ak étudiants yi ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi seeni résultat mooy yées ci lu tolloog téeméer bu nekk ñaar fukk 20% résultats yi da koy gën a bon ci xale yi boo leen ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi boo leen dendaleeg seen morom yi nga xamante ni duñ ko jëfandikoo ca ñàkk gee jëfandikoo yombut mooy ne kon léegi ñoom ñëppay àndandoo seen niveau yi day wàcc ndax bu fekkee day nasaxal xel dootoo jàppati dara ca ba noppi dañuy am ay groupe ëtt bu yaatu boo xam ne ci la ñuy nafar bi kenn nit ñaari nit mooy nafar ñi ci des di digloo mooy ne kon kooku mooy jàng ñi ci des jànguñ ak yeneen ak yeneen daanaka yoo xam ne dafay yàq kii bi kon bu la fekkut nga am benn wàccuwaay bi benn xam-xam bi dafay daal di doy waar day yàq sunu làkk sunu kàllaama da koy yàq ndax baat yu bari da ciy joox si yoo xamante ni mësuñ ko woon a xam ci sunuy kàllaama ci loolu moo ko fi jëfandikoo ndax communication bi am na ci yoo xam ne kàddu la waaye am na ci yoo xam ne ay signe la ak i symbole ay remose ay signe la ak i symbole moo tax gis ngeen message yi ñuy yónnante sax yu ci bari doo ca wax ju egg ay symbole ngay jëfandikoo rek ay loxo buñ tàllal ak tàccoog néeg nangam yu mel noonu ay junj yoo xam ne ay remose la tàyyi nañoo wax léegi daanaka tàyyi nañoo wax amatuñ jotu wax ju egg ci yooyu rek ngeen di gis su ko defee ay remose yooyu dañ ko installé ci biir dañ mujj da ngay mujj kee benn audio boo ko doon déglu boo ko xoolee bu dee ñaari minute rek saw fit daanaka danaan tërët ndax da ngay jàpp ne amoo temps déglu ko vitesse nga koy dégloo yokk vitesse bi kon day mujj daanaka doo xam ci ban doxin la ñuy doxee kii ci baat yu bees yooyu rek yoo xam ne moom ñëpp ko xamandoo ci ñu ngi jëfandikoo aajewul jàng ak ñàkk a jàng baat yu bari yu wàll yaan ci suñuy wax statut kooku fi xamul bloqué ajouté retiré groupe ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni transféré capturé profil ak partagé yooyu ay baat la yoo xam ne daanaka aajeetul jàng partagé ma loolu transféré ma ko retiré ko bloqué ko nangam ko daanaka la nga xam ne boo xamul nit ki da nga naan kii àlluwa ji sori na lool fekk jàngul waaye dafa am culture domaine bi mu nekk ba ñuy jàng sax léeg-léeg xale bi jàngut dañ leen ciy wan ay mbir yu sew-sewaan yoo xamante ni ki mbiru technique kese la loolu nag xale yi dafay mujj loolu nekk seen yitte ba farata duutuñ ko mën a tee def kon ngir sàmmonteel waxtu wi dañuy tëj rek wax ni jumtukaay yi xéewal la gu ñu yàlla jox ci àdduna waaye xéewal gi nag dañoo ko war a rafetal niñ koy jëfandikoo ngir mu mën ñoo jural njariñ ci àdduna jural ñu ko ci àllaaxira ni ki ay jullit ndax jullit bi lépp lu muy def ci àdduna war na caa bàyyi xel ne àllaaxira danañ ko laaj moomut boppam de danañ ko laaj àllaaxira ndegam ay njuumte boo ci duggee fii ci àdduna ci réseaux sociaux yi yoon jàpp la asamaak yàlla nag daa yàkkamtiwul moo tax lépp lu ñuy gis wala ñu koy dégg wala ñu koy yëg yooyu yëpp yàlla dañu koy topp ëllëg inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhum mas'ula loolu nañ koy bàyyi wàlla xel ci jumtukaay yi ñuy seet liñ ciy def ca xam-xam saxal na ni rawatina audio yi vidéo yi xam-xam saxal na ni lu bari ci li nit di xam bu doon téeméer
juróom-ñett fukk yi ak juróom-ñaar ci image lay jaar juróom-ñett fukk yi ak juróom-ñaar ci ay vidéo ak image ci lay jaar li nit ki gis moom lay gën a jàpp ci li muy dégg kon nañ gën a sàmm xale yi li ñuy gis ak li ñuy seetaan ak li ñuy yónnente ci suñu biir kon daal mën nañoo wax ni jumtukaay la xéewal la waaye nañ ko jëfandikoo ci topp yàlla ci def lu baax ci sellal nañ ko jëfandikoo tamit ci yokk suñu xam-xam ak yokk suñuy expérience ci dund gi ak gën a rafetal suñuy jikko waaye ci biir jëfandikoo gi nañ ci ànd ak éthique mooy jikko ju rafet ci jikko yu rafet yi bokk na yi ci jiitu mooy kersa ñuy am kersay xool yenn yi am kersay diglu yenn yi am kersay tasaare yenn yi suñu digg ak suñu borom ak suñu digg ak suñuy nawle suñu doomu aadama yi ak suñu digg ak suñu njaboot ëllëg way wi ñu fi bàyyi ëllëg loolu nag waxuma la mbugal mi ci yàlla tëkkoo inna alladina yuhibbuna an tashia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimum fi dunya wal axira am na ci mbugal yoo xam ne yàlla du ko xaare alaxira kon yooyu nañ koy bàyyi waale xel yàlla nag ni mu ko wax wallahu yaalamu wa antum la taalamuun ca yàkkamtiwut kon man na maa wàcce foofu kàddu gi di jégalu bu baax a baax xaw a yàkkamti moo tax daanaka ñu xaw ko baral nii wasalaamaaleykum wa rahmatullah